Diarra naka ngeen di dundee ñëw Ablaye Wade bi fii si Touba. xanaa kontaan ci ren ci mbégte lool. ndax yéen a ngi koy assuré victoire wala. ah yàlla xam naa ñu bëgg nañ ci daal moom bëgg nañ ci. ah yéen daal moom ngeen daal. ah ñun daal surtout ñun daal suñu xaseet na ci laay daal. sañoon nag ni mu demee du lu demee dañoo sañoon mu toog ay ati at toog ba doyal ba mu doyalal boppam ñi ngi ñaan fi mu bëgg a yegg yàlla na ko fi yàlla yeggale moom ak doomam Karim barke Seydina Muhammad. nuyu naa la. waaw maa ngi leen di fay. sëñ bi naka nga dundee ñëw Ablaye Wade. waaw kontaan ci rek kontaan ci bu baax a baax vraiment. parce que élection yi jàll c'est vrai que jeunes yi ñoo ko folli mais dañu juum vraiment erreur lañ def bu rëy a rëy. waaw ñun waa Touba vraiment doyluñ ci moom. ba ngeen mu dellu si daal. vraiment waaw bien sûr bëgg nañu dellu ci moom ñu dellu si waat wax dëgg yàlla buñ ko gisee rek suñu xol day seet. naka nga dundee ñëw Ablaye Wade. waaw ñu Ablaye Wade moom waa Touba yëpp kontaan nañ ci ndax am na leneen lu mu defaat ci ñun lu bees. soo gisee tey may jooy sama xol dafa sedd ci Ablaye Wade sama xel dolliwaat sama nijaay looloo tax ñoo ngi sant Ablaye Wade bu baax a baax di ko gërëm di wax kuy jàpp gor na ko jàpp kuy wër gor na ko wër. ndax Ablaye Wade am na lu mu def ci ñu am na lu mu def ci Touba loo xamante ni daal maanaam fenn laa ñëwaat rek muy ci oto Sëñ Touba yi wàllum politique bi moom foofu rek laa ciy waxee maanaam Sëñ Touba li leen defal moo ëpp doole politique loolu moom ñu xam ko bu baax te ñu jàpp ko bu baax xam Sëñ Touba li mu def moo ëpp doole politique daal ñu ko bàyyi ñeneen ñi te waa ko Sëñ Touba daal am na ñu ci doxee nu bokk ak maanaam yënguñ ci yëngu. lañ dundee ñëw Wade bi ndax Wade la ñuy voté wala Macky la ñuy voté sëñ bi na nga def. ñëw Wade bi ci Touba ah taalibe la war naa ñëw Touba waaye nag Ablaye Wade li mu war a liggéey li mu war a def na ko li mu war a def na ko léegi mag la liñ ko bëgg a teg àttanu ko xale yi ñoo war a liggéey mu bàyyi xale yi liggéey moom mag la jeexal na. kon daal yow daal dafa mel ni soxlaatoo Wade ci réew. non soxlaatuma ko fi. lu ma koy conseillé mag la mu toog di xelal xale yi. di ci am xol bu sedd guy di ci kontaan bu baax a baax tey wax Ablaye Wade kuy jàpp gor na ko jàpp lim def sedd na suñu xol rafetlu nañ ko kontaan nañ ci ndax su ko neexoon bu ñëwee Mbàkke mënoon naa yem Touba dox la muy dox waaye dafa ñëw ba kër Iba Gueye di ko jaale si am ci kóllëre feddali kóllëre ak moom. xanaa kontaan ci rek suñu xol sedd si guy ndax Ablaye Wade day gor dafa ànd ak sama mag ba mu xëy woon ko ginnaaw nekk ci àjjana mu gën koo jàpp tey ñëw ba di ko jaale si ñëw ba ci néeg yaayam ñëw ba ci néegi jabaram di ko jaale si. comme neex Ablaye Wade comme neex Ablaye Wade Macky Sall fii ñëw 5000 la ñuy jox jagar 5000 la ñuy jox jakartaay ñu daw diggante fekk du mat 1 kilomètre ñu jox ñu 5000 te Ablaye Wade fii ñëw kenn du ñu jox benn dërëm ñu ñëw jël essence ñun taal ko suñu bopp xoolal daw wër voilà Macky Sall fii ñëw c'est dëkk àll yi lay dem jëlee ay kaar ak yooyu premier ministre bi fii ñëw ay kaar dëkk di bay gars yi bu ñu jaaree da leen ñu wax lan la dem nañ liggéey Ablaye Wade nag fayu ñu dara ñu ñëw génn ñu ñëw mobiliser